xam nga j'avais mis des thunes de côté et tout xam nga. Moi loolu noonu Séddeu je récupère mon passeport. Ensuite nga génn. Séyi ah. ma ne ensuite nga Séyi léegi yow grave ba am na. waxal. genre comment tu vas faire en fait genre parce que c'est pas facile de ñëw de génn noonu. parce que lan yow ci lan nga ko teg. genre déjà t'as pas ton passeport. non. non pas genre waxee ma côté boobu mais j'espère que doo jaar. genre tu te dis que ni ci aéroport yi waaye dañ ma kii. exactement. dañ ma dénoncé foofu. waaw. fi nga nekk bëri na dund. fi nga nekk daa bruit. ma ne problème bi. naar yi ñoom genre ils se sont dit que voilà quoi comme que li ngeen di wax nii moom affaire bi jàppee wuñ ko si ñoom patati patata. On peut pas l'inculper quoi tu vois. D'accord. Voilà du coup man j'ai pas de problème avec les naar quoi c'est juste les Sénégalais qui restent là nekk di képp di teg yaa ma gën a xam. mais je pense que foo demee ba lijjanti sa bopp ba génn je me dis aussi que peut-être mën nga jàppale la meuf aussi ba mu génn ci ah c'est mon avis. bien sûr personnellement c'est mon avis. te soo defee loolu mooy gën a rafet. sibna. voilà. mais nii la meuf sax la meuf. ma ne lii nii la meuf. moom mu génn si moom moo gën a yomb man. xam nga li ma la. waaw. ma génn si quoi parce que la moom nii. il est soutenu par le consulat et tout xam nga. waaw je comprends. Sénégal ñu bëri instant bii nii troisième fois ñu repousser jugement bi. deuxième fois quoi bu prochain jugement da lay leer ne loolu Sénégal foo ko gis boo ñëwee dañ lay bàyyi sûrement dañ lay bàyyi. wala benn peine lañ lay door nga fay xaalis est-ce que xam nga li ma la wax. parce que ñoom sib nañ ni carrément la ma fa waaw. elle est pas là-dessus quoi xam si yoonam nekk si affaire yooyu noonu juste que ko jox affaire yooyu. waaw. kon baax na. voilà quoi. da ngay ñibbi nii wala ci yoon nga nekk parce que sa ngelaw gi moom. damay ngelaw gi de waaw xam nga dem taxaw foofu mooy genre dama bëggul toog ci néeg bi di teg ak yow nii am gën. kon yow génn kon yow li ngay dox nii yëpp yaa ngi si comment dire entre parenthèses gàlle. waaw. ngelaw gi bëri na de. non nekkuma ci biir gàlle bi de. dama génn. Ok. genre bëggoo waxee si appartement je comprends. voilà. D'accord. Sénégal ñuy duul naan xaw ma drogue xaw ma lan hashish la hashish. nekkul woon hashish. Hashish la hashish. Non mais quand tu dis drogue tu fais allusion à ay cocaïne quoi. waaw cocaïne marijuana genre yooyu noonu. des trucs plus graves quoi tu vois. mais ici au Maroc ouais hashish c'est herbe boy. du dara si ñoom mais xam naa liñ ko jàppee si ku jigéen ki loolu moo tax genre yooyu noonu. mais bon. yàlla baax na. comme xanaa peut-être ay yow wala ay ma mère quelques de mes boys mais à part ça j'ai pas de compte à rendre à personne xam nga. yaa ngi déggante ak sa yaay. sama yaay vite fait rek. kon baax na c'est l'essentiel. non c'est ça quoi. man je me dis que à part ça j'ai pas de compte à rendre à personne xam nga. nit ñi moom kenn mënu leen a tere wax. nga def dinañ teg képp waa nu munaas.
Menace ba ngi fi. ñu ci jàmm. waaw mu ngi si jàmm de alhamdulilah. waaw elle va bien. mu ngi déggante ak Nabi. yaa ngi dégg ñoom kii ñoom Nabi ñoom Wës. doy non. aywa. Nabi de man maa ne ko sax bloqué mu fépp Nabi daa tiit moom. waa début bi Wës c'est ce qu'il avait dit que Nabi dafa tiit day bañ a éclater genre yooyu noonu mais bon xam naa daal lu muy tiit rek. loolu moom yoonam nekk si c'est man la quoi c'est moi dans tout ça xam nga. waaw mais peut-être comme il se disait que yéen a bokk appart genre yooyu noonu. comme il se disait que lan genre ñoo bokk chambre et tout. waaw. il savait de quoi je me parle loolu ça lui inculque pas. waaw c'est vrai de mais bon je me dis que su tiitee daa fekk ne def na dara. deful dara daa yambar Nabi di yambar. waaw moo tax nag. ah. ma ne moo tax nag bàyyi ko foofu. sinon nag yow. man ça va de. ama dama dugg ci néeg ba ndax fii dafa sedd quoi. waaw d'accord soo jëlee def ma si. nga ne yow ça va. waaw ça va de. maa ngi gérer. pare nga sa projet yi nga doon wax xaw ma la am naa sa copine bi nee nañ la mais yow sa far bi moo